salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221. Issa Diop bi nga xam ne origine sénégalais la français moom nag jamono bii mu nekkoon fële ca Angleterre kii xibaar dañoo xamal ne dafa tànn ngir football yi ca Maroc gannaaw bi nga xamee ne kat gisoon nañu at yële weesu ñaari dëkk yi nekk doon ko tàllal loxo muy diggante Sénégal ak Maroc. xam naa nag am njóobeen bu ñu waxee ne Maroc mu ngi koy tàllal loxo dina jaaxal ñu bari waaye nag dañoo wax ne bu dee ci wàllu yaayam nag moom kii di Issa Diop am nay mbokk Maroc loolu taxoon kon ñii di waa Maroc bëgg mu footballal leen. léegi nag moom bi loolu yëpp amee dafa ne woon moom France rek lay football yi voilà moo xam Sénégal moo xam Maroc amul ci fenn fu muy tànn di fa football France rek pour rien ndax dafa waxoon ne kat ci yooyu jamono moom France la bëgg fa la juddoo fa la màggee France ko defal lépp beneen dëkk bu mu tànn ne dafay football yi mu ne su boobaa dafay nekk suwaawu naafeq moom moo waxoon loolu. France ne googu nag da koo xaar xëy na bay waaj a màggat te France ñëwul tax na kon muy jéem a tànn ngir football yi foofu la ca Maroc mu ngi ci 29 ans maanaam fanweeri at yu manqué benn gars yi nag dem coupe du monde lim leen jaral daa bari lool xëy na bu ñu doon coupe d'Afrique yi waaj a ñëw du jar xëy na muy dem waaye comme coupe du monde day waaj a ñëw lépp lu waaye mën a def pour dem coupe du monde voilà di nga ko jéem a def xam ngeen ne Issa Diop amul chance bu bari pour jouer ci équipe nationale bu France ndax ñi ko dàqa football xëy na te xaar France nekk ay doomu français bari nañu xëy na fi mu ne nii daal dafa dal di desperate maanaam daal fi mu ne nii amatul yaakaar tax na kon jamono bu mujjee tànn kon foofu la di Maroc kon fa lay footballé ji bu ñu sukkandikoo koy taskatu xibaar li nga xam ne daal moo des mooy changement nationalité sportive lépp sottee kon dina dal di représenté ñii di waa Maroc na Maroc ñoom dinañu ko soxla ndax fi mu ne nii kat xëy na am nañu jafe-jafe ci wàllum défense ndax kii nga xam ne mooy Romain Saïs dal dinay annoncé li nga xam ne mooy retraite internationale am ci bés yële weesu waaye nag bu dee xam ngeen côté Sénégal moom fi mu ne nii moom rangi dafa cher ba nga xam ne am na ci booy yoo xam ne ñoo ko gën a pare fuuf te bu ñu sañoon ñu woo leen ci équipe nationale bu Sénégal bi ñun moom pare nañ ci mbiram bu yàgg waaye Maroc xëy na ñoom bañu ñu dara ci instant bii nga xam ne ñu ngi waajal coupe du monde bi moo taxit kon Issa Diop fa lay footballé jëy lu mooy loolu nag tey jii gis nañu li nga xamante ni ñoo di suñuy gaynde am ci ñu neexle am ci ñoo xam ne neexle wuñu ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson bi nga xam ne gis ko mu tegle ñaari match di dugal voilà ci championnat ak ci Ligue des champions tey ji encore mu amaatoon chance titulaire ak Bayern Munich dafa mujj am carton rouge ci match boobu la yeggaliwu ko loolu nag nekk lu doy waar loo xam ne xëy na moo ko yàqal ngontam tey commencé woon na jël forme di def jëloor yu am solo ak Bayern Munich waaye carton rouge la am tey ji moom kooku di voilà Nicolas Jackson ci jongante googule ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Bamba Dieng moom ay mbiram dox na ndax dugal na voilà bit boobu mu dugal nag mooy fukkeeli balam ak ñaar ci 13 match yi mujjee football moom kooku di Bamba Dieng marqué na ci bit gars yi loolu am na solo nag xam ngeen ne moom dafa jóge woon ci ay blessures yu doy waar bi mu ñëwee léegi nag fi mu ne nii yaram moom dafa tàng day dugal rek fukki bal ak ñaar ca fukki match ak ñett bu ñu xoolee nag ci 12 bit yooyu lay juróom-ñaari mooy championnat kon championnat bu ñu xoolee moom kooku di Bamba Dieng marqué na ci 7 bit voilà loolu nag dal di égaler li nga xam ne mooy record bi mu amoon ci atum 2021 2022 bi muy nekk foofu la nga xam ne mooy ci Olympique Marseille juróom-ñaari bit la dugaloon ci championnat jamono yi nga xam ne ñu ngi koy coowee léegi nag bu dee ci championnat rek dal dinay am loolale kon dab na li nga xam ne mooy record boobu waaye nag li nga xam ne mooy li mu dugal ci bit yëpp ci 13 match yi suñu koy xayma moo xam muy championnat wala beneen compétition mu ngi toll ci 12 jamono boobu nag ki nga xam ne moom la ñu wax Lamine Camara moom passeur décisif la voilà ba tey foofu la ca France ci match boo xam ne AS Monaco doon nañ ko am digganteem ak Brest 2-0 nag la ñii di Monaco dóor kooku di Lamine Camara mu am li nga xam ne mooy passe décisif dafa di ngandi match moom mi nga xam ne ñii di waa Newcastle jamono bii moo leen teel nelaw ñu ngi koy topp chaque jour voilà ñu ngi dégg nga maam càmbar ay mbiram bëgg ko signé yóbbu ko foofu la ci première ligue moom it passeur décisif la ci match boobule bu dee nag Nice ak yi nga xam ne mooy Yehvan Diouf bi nga xam ne gis nañu ne temps yi mel ni ku jotaat place am tey ji dañu marqué dal di gagné 2-0 seen diggante ak Angers mu nekk lu am solo foofu la ci France ki nga xam ne tam moom la ñuy wax Mendy voilà nga xam ne moom it daa ñàkkoon place am xam nga ñoom ñaar ñëpp bi ñu jógee ci CAN ba léegi muy Antoine Mendy ak Yehvan Diouf dañoo ñàkkoon seen i place mel na ni jotaat nañu seen place te jamono bi ñu ngi def jaloor yu am solo foofu la ci France tey ji moo ci mujj 2-0 seen diggante ak Angers Espagne moom Real Madrid tey ji dafa dal di am victoire bu yaatu bu toll ci ñeent bal ci dara digganteem ak Elche bi nga xam ne gisoon nañ ne da ko fay indiloon jafe-jafe ca matchu aller ba voilà tey jii nag yi waa Real dal di koy jàpp corrigé ko dóor ko lu toll ci ñeent bal ci benn gannaaw bi mu dóoree équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Manchester City ci bés yi ñu weesu ci wàllum Ligue des Champions Real Madrid googu la tey ji waneeti na dooleem ci match boo xam ne sax bu ñu xoolee ñi ëpp ci seeni cadre bokkuñu ca voilà tey ji Real kon dal di jouer gagné li nga xam ne mooy match boo xam ne lu toll ci juróom-ñett ci ay joueurs Real Madrid maanaam juróom-ñaar wala juróom-ñett ci ay gone yoo xam ne ci seen équipe boobu lañ leen formé tey jii dal dinañuy football ci jongante googule voilà 4 bit yi nga xam ne dugal nañ ko nag war Real Rudiger moo dugal benn ki nga xam ne moom lay wax Federico Valverde bi nga xam ne moo amuloon hat-trick ci si weesu dugal na benn moom itam waaye ki nga xam ne moom la ñu wax Ten Hag dugal na benn ak ki nga xam ne moom la ñu wax Arda Güler bi nga xam ne moom dafa dugg ci deuxième mi-temps bi mu duggee nag mu dal di dugal but boo xam ne moom la ñuy waxtaane ba tey Arda Güler but bi gën a rëy ci histoire Liga moom la dugal nee nañu but bu soree
noonu mosul am bi ñu xamante ne door nañu football ci championnat boobu ñu tuddee Liga ak léegi amul voilà ndax moom ko dooree nee nañu ak kang yay toll na ci 72 mètres léegi nag loolu nekk bit bu rëy boo xam ne nañu moo nekk bii bi gën a sori boo xam ne daal nañu koy dugal ci li nga xam ne mooy histoire championnat boobu la di Espagne benn bit bi nga xam ne Elche am na ko nag contre seeni camp la maanaam Real Madrid bokk ñoo ko dugal seen bopp muy victoire bu am solo boo xam ne dina daal di teg pression ñi di waa Barcelone bi nga xam ne moomul voilà jamono bi nag ñu gis ne benn poño doxagum seen diggante ci li nga xam ne mooy jamono bile fileeg Barcelone di football digganteem ak FC Séville bi nga xam ne moom it da koo dóoroon ca aller ba Barça war a jël li nga xam ne mooy revanche am ko retour bi loolu suba lay doon mais jamono bi Real mu ngi ci benn poñ ci ginnaaw ñi di waa FC Barcelone bés yu néew ñu war a jouer match retour seen diggante ak Manchester City Federico Valverde nag bi nga xam ne moom moo dugal benn bit ca match boobu tey ji li nga xam ne temps yi daane ci forme nee na ñu dey li nga xam ne mooy juróom-ñetti match yi mu mujjee football dal dina ci am li nga xam ne mooy juróom-ñeent bal ci tànkam marqué na li nga xam ne mooy 6 wala 7 bit voilà la dal di dugal ak li nga xam ne mooy 3 passes décisives ci li nga xam ne mooy 8 derniers matchs yi mu mujjee football moom kooku ñu wax Federico Valverde bi nga xam ne temps yi daa commencé jël forme ak équipe boobu la di Real Madrid ñu gis na nag lu toll ci juróom-ñaar ci ay gone yoo xamante ne ci équipe boobu di Real lañ leen formé tey jii kooku di Arbeloa dal dina leen di aligné xam nga ne Real Madrid li ëpp ci seeni joueurs dañoo dal di am ay blessures dañoo gaañu maanaam li moo tax tey jii ñu gis yi nga xamante ne ñooy gone yu bari dal di am chance football ci jongante googu voilà tàmbalee ko ci Carvajal Fran Garcia ki nga xam ne wala wax Thiago Pitarch Gonzalo Garcia Yanes Palacios Manuel Angel ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Diego Aguado ñii ni ñëpp ci équipe boobu de Real Madrid lañ leen formé doole ci juróom-ñett ci ay joueurs voilà ñu leen di tuddee la Fabrica voilà foofu la ñuy génnee ñëpp ñu gis ñu daal di jouer ci li nga xam ne mooy match boobu Real doon am tey ji digganteem ak Elche muy loo xam ne xëy na baaxoo ñu ko di ko gis ndax Real Madrid xam ngeen ne seeni gone ñu bari duñuy faral di am chance di jouer équipe hier ndax li ko waral mooy dañu yor ay stars yoo xam ne ñemewuñ leen a teg ci banc bi waaye comme nag ñu bari dañoo blessé ñàkk pexe la xëy na loolu tax ki nga xam ne mooy Arbeloa daal di jël gone yi tey ji daal di leen jox chance wane xarañ am solo ci match boobu leen Angleterre moom itam tey ji match yu am solo amoon na fa bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di waa Arsenal bi doon jouer digganteem ak Everton bu Iliman Ndiaye door ko 2-0 dernière minute nag ndax Everton tey ji dañoo daal di weere dëgg match boo xam ne joué nañu ko ba mu des benn simili ñu daal di nelaw Gyökeres marqué ab but voilà ñu dem ci li nga xam ne mooy prolongation yi wala boog temps additionnel bi foofu la nag ñii di waa Everton am benn corner ci dernière minute yi voilà ñëpp yéeg ne yaa dañuy mbëkki ba ci gardien bi sax nga xam ne mooy Pickford demoon kenn nekkul ci ginnaaw Arsenal mbëkk corner ba mu génn ñu def contre attaque doomaan dal di dugal deuxième but ba muy 2-0 yoo xam ne dal dinay xew jogante googu lépp xew ci dernière minute yi kon 2-0 boobu nga xam ne Arsenal am na ko ci kanamu Everton voilà lépp ñu ngi ko dal di am ci minutes yu mujj yi muy match boo xam ne Everton tey ji wane woon na performance bu am solo avant ñuy jël but yooyu la Iliman Ndiaye ak Gana Gueye yëpp titulaire lañu woon ku nekk ci ñoom doon def match bu rëy waaye dañoo mujj ñàkk 2-0 doomaan bi nga xam ne nag moom daal dinay dugal benn but bi muy ñaarlu but bi nekk ci Arsenal nee nañu mooy ki gën a doon gone koo xam ne daal dinay dégg maam marqué ab but ci li nga xam ne voilà muy English Premier League ndax 16 ans la am lu toll ci 73 jours maanaam fukki at ak juróom benn bi mu ko amee yàggul fan yi rek la ko am moom kookule voilà moo dal di dugal li nga xam ne mooy deuxième bitu Arsenal bi nga xam ne voilà jamono bi nee nañ mooy ki gën a doon gone dal di marqué ab championnat bu Angleterre ci yooyu jamono nag Chelsea football club moom dañu koo dóor Chelsea football club bi nga xam ne gisoon nañu ne dooroon xam ngeen ne fan yi yàggul ci li nga xam ne mooy champion diggante ak Paris Saint-Germain tey jii Newcastle United moom itam daal di koy jàpp dóor ko 1-0 te da koo fekkee boo ko fekk dëkk ba noppi dóor ko voilà mu nekk victoire boo xam ne am na solo lool ci ñii di waa Newcastle yi nga xam ne ñoom itam war nañu jouer match retour balaa yàgg seen digganteeg c'est Barcelone kon Chelsea dafa tegle 2 défaites gannaaw bi mu jëlee 5-2 diggante ak PSG tey jii mu jël 1-0 contre Newcastle United back to back defeat la voilà maanaam Chelsea dañu dóoraat ko Newcastle United jógee ci match nul ba noppi daal dañu dóor ñii di waa Chelsea Football Club voilà kon Chelsea mu ngi war a recevoir Paris Saint-Germain dooroon bu yàggul dara kon mu war a dégg maam delluwaat ci yoonu ndam Tino maanaam li nga xam ne mooy ak crise nga koy yot bu dee Newcastle United ak jamono bi li nga xam ne moom lay rêvé jamono bi mooy naka lay def ba am ndam ca Barcelone ko defee dal di wéyal am tukkeem ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi nga xam ne moom itam ma ngi ciy góorgóorlu doonte ne championnat bi yëf yi xawoon na tàggatem ba ay jamono ci ay mbiram mais fi mu ne nii nag mel na doxal victoire bi mu am tey mën na ko jox confiance bu bëree bëri ci digganteem ak FC Barcelone Manchester City moom dafa dal di témboo moom 1-1 gannaaw defet bi mu jógee digganteem ak Real Madrid tey ji West Ham United rek la dégg nga maam mënalu ko dara te West Ham United xam ngeen ne ren ji moom amul taxawaay bu war a tax ñuy wax waaye nag Man City moom da ko të bit bi ñu xam ne ñoom am nañ ko City ñuy wax Bernardo Silva voilà kon loolu mooy li nga xam ne mooy match yi gënoon mag kon te wala ci donte ne amoon yeneen match yoo xam ne xewoon na ca ñu dañ leen dóor Brighton mu leen dóor ak jongante yoo xam ne match nul Chelsea dañu Arsenal daa dóor loolu mooy li nga xam ne yaakaar naa moo gënoon am solo ci match yi Premier League bi xoolee nag Arsenal kon fay gën a dëgëral boppam ci li nga xam ne classement bi ndax fekkee Man City bi nga xam ne moo ko tegoon pression bi tax jamono bi nekkul ci dara 4 derniers match yi nga xam ne football na ko benn victoire kese la ci
ci am. Manchester City moo gën a bëri caaxaan. voilà ñeent match yi mu mujjee football benn victoire la ci am. loolu da ngay gis ne fekkee ne pare na pour dégg nga maam gagné championnat bi it am bu ñu ko waxee na mënees na ko gëm ndax yàgg na ko gën waneewut ci jamono bii lu war a mën a tax ñu gëm loolu. Arsenal muy wéy di ko jiitu fi mu ne juróom-ñeent poñ dox na seen diggante donte ne ñoom Arsenal joué nañu match boo xam ne gars yi football ko waaye daal fii ñuy waxee ak yéen moom 9 points dox na seen diggante mu ngi ci 70 points City mu ngi ci 61 bu dee Manchester United nag moom mënaguñu àtte ay mbiram ak ñoom Aston Villa ndax joué guñu donte ne ñoo toog ci 3e ak 4e place bi.